للمصطفى نويت ما يجدد سنته القرى وإني أحمد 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 يعينني على سواء بسمد بجاي خير الخلق نعم الجيد أرسل خير العالمين أحد نعم الإله أكرم المواد أرسل خير العالمين أحد نعم الإله الأكرم المواد لله عبد ما شكر يخلد. jërë ngeen jëf mbokk seetaankat yi ñu ngi ba tey diwaanu Kër Mbaye Fall toogaat ak beneen jëwriñ ci reportage yi nga xam ne groupement Wul Xeet communication moo ko diggante woon ak yéen ci wàccaayu màggal ak Touba kon ñu bàyyi suñu jëwriñ mu nuyoo ak mbokk seetaankat yi présenté wu balaa ñoo ñëw ak moom ci waxtaan bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baalu àq di ñaan suñu borom mu defañ tawfeex ak sutura ak xéewal te seel ñu si keppaaru si Amadou Mbacke Maal Xeet di ñaanal suñu kilifa gu tedd ku baax ci suñu borom may ko wér ak gudd fan ak kàttan dëpp ko tawféex ak leer ba naa lim naal fas na ko liggéeyal suñu borom ci kaw suuf ci lislaam suñu borom subhaanahu wa taala dafa ko ci ndam la koy njottam dafa ko ndam la koy njottal jaam ñëpp dañ ànd ko ak moom ci gën kaa rafetlu anam waaw ñu ngi leen ñaanal nag maanaam yéen ñi nga xam ne yéen suñuy jëwriñ ngeen di nekk suñuy royukaay ci yoon wi suñu borom dafa leen tawféex ba li ngeen yéen liggéey sëñ bi liggéeyal ko suñu borom dafa leen ci lu kaw seenum njott de kaw rafetu kaw njott waaw ñu ngi leen koy ñaan suñu borom bu baax man nag ndongul maam astal bi su xeebu laa su doy bu naan Xaadim Gay waaw Xaadim Gay daal waaw. jërëjëf sëñ Xaadim Gay ndax mën nañ xam fan nga dëkk ci réew mi. waaw man maa ngi dëkk barab bu naan Kër Mbaye Fall Jannatul Firdawsi ci wetu kër si Ahmadou Mbacke Maal Xeet soriwuma ko dara waaw. ndax mën nañ xam bi fi sëñ bi di ñëw ci atum 96 ban jamono ngeen dégg aw turam ak lan ngeen daan dégg ci moom. sëñ bi mu fi doog a ñëw bu ma rappelé maa ngi doon dégg ñu ne am na benn sëriñu Mbacke bu fi ñëw nekkoon que ci la doon jàngale alxuraan jamono jooju nag daañu ñu ko topp parce que dañ ko doon dégg noonu nekk ay tuutànkit mais biñ demee ba mu ñëw ba nekk ci fële kër Soxna Ndeye Gueye foofu tamit daan nañ dem ci wet googu daan fa di fubal côté boobu xamul ne sëñ bi foofu la nekk bañ fa jógee bi ñu ñëwee ba nekk sëñ Yaxya fii nag lañ fi mosoon ñëw jaaroon ci moom jàng fa mais defuñu ci faa yàgg benn weer rek lañ defoon ci daara ji foofu doon fa jàngee bi kii après ñu jàng wi daggoon waaw. biñ jógee foofu nag doon ko déglu tamit mu nekkoon koo xam ne waxtaanam diisoon na tamit ci jamono jooju ci ñun ndax thème bi mu doon waxtaanee nekkoo ñun thème boobu du ñu gën a ndax kuy doog a dugg àdduna moom maanaam bëgg a topp nit ñi ci xew-xewi àdduna yooyu am na yenn yoo xam ne daal day diis yow nga koy déglu wala nga fay dem ak yu mel noonu daal waaw. boobu yenn waxtaan mooy waxtaan yi muy soññee ci wàllu dee ak yu mel noonu. waaw comme bu ñëwee di dugg ci ay dee di indi ay alaaxira ak yoom la xiyaam ak yooyu da doon nekk loo xam ne day diis a diis goo xam ne maanaam déglu ko bañ koo déglu moo la koy gënal waaw ci jamono jooju. waaw boobu daal da ngeen a nekkoon ci yeneen i mbir daal. waaw parce que boobu moom caaxaan rek lañ gëmuñu woon lu caaxaan ndax man sama dund gépp ci maanaam dama cee caaxaan goo xam ne su ma day wuroon ak sëñ bi suñu borom tawfeexul ma day ak sëñ bi maanaam man du baax ci man waaw parce que nuur woon naa ci àdduna nuur goo xam ne nuqi ma nekku woon lu yomb wax dëgg fa yàlla bu dëgg rek neex yàlla parce que man dama doon dopewu fu ma toll maanaam tux yàmbaa dafa nekkoon ci man loo xam ne moom comme nit ñi ni ñuy toxee cigarette noonu laa ko doon toxee ba suñu waa kër dañ ko xamoon ci man soxna yi aw ma ci xaaj ak seen aw ma ci woon sens interdit wax dëgg fa yàlla ci wàllum soxna yi waaw doon dawal moto di fo di ànd ak ay caaxaankat topp mbëru làmb yi bu ñu amee combat ma taal sama moto nekk ci kanam di fo di def comme ni ko ñeneen ñi defee nit àdduna ni ñu koy defee di ko defee comme noonu Kër Mbaye Fall ñi ma xam ñëpp ci loolu lañ ma xamee woon
tamit poste Thiaroye tamit ña ma xamoon ci noonu lañ ma xamoon parce que maa ngi ñoom ñoo nekkandoo fa laa jàngee métier gi lépp waaw. léegi nag suñu boom tamit moom mi nga xam ne moom mooy suñu borom moo ma taw féexalal maanaam boole maag sëñ bi te année bi may booleeg sëñ bi maa ngi rappelé ne maa ngi ànd ak sama gars yi doon dem màggal ñu yoroon ay moto bi ñuy dem ñu ngi yoroon mbuusu yàmbaa doon tux mais bi ñu demee ba départ laa ne daal man moom buggumaa dem Touba di tux gars yi na ma ñu mënoo ñoo waar xanaa tey may leen waa tey ñu ne ma dangay wax rek ñu dem fu ñu def escale taxaw di tux man ma isolé wu dem taxaw ne du ma tux ñu koy def ba egg Touba biñ demee ma dem sama kër nijaay dal fa xëy ñu oo ma téléphone ne ma alaaji mi nga àndaloon tam supporté woon def na soog ci moto bi ba gaañu na def na am na 4 fractures damu ma ne ñu ne ma waaw ma ne baax na kon xëy na lim pereg bi mu peregoon moom moo ko yóbbee soog bi amul problème léegi bi ma demee ba Touba màggal googu nag ci laa ñaan maanaam ne maa ngi ñaan daal bi ma demee ba ci bërëb sëñ Touba ñaan fa suñu boom dimbali ma maanaam ma mën a gindeeku ci àdduna bi ma jógee foofu ba ñëw defuma fii lu toll ak ay juróom-benn weer laa fi def commencé gis benn jëmm bu naan sëñ Cheikh Ndiaye mu nekkoon ci benn bitig bi mu nekk nag ma gis ko bu ma duggee di jënd parce que boobu damay ñëw sax mais day fekk ma bi ma jógee ci maag boobu continué naa tamit di doppewu mais su ma doppewoo suñu moom dafa may xiir may dugg ci bitigu sëñ Cheikh Ndiaye su ma ñëwee ànd ak sama gars yi ñu nekk fa giriyee ko tooñ ko ma buñ paree mu génn man ma toog waxtaan ak moom na ko lii nga def laa bëgg jàng alxuraan jàng ci xas de sëñ Tuubaa yi parce que man moom la ñu tuddee lii laa bëgg mu ne ma ma ne ko waaw ñu ciy waxtaan souvent nag am beneen femme bu fa ñëwoon na ko kii bandi la tokkatu yàmbaa la solaar la bu ko yaatal fii dalaa bëgg maanaam jaxaseeg sëñ beeg yooyu moom tamit mu xaw ma négligé ma déglu benn waxtaan sëñ bi mu naan nit koo gis rafetal ci moom njott parce que xamoo ci looy mujj xamu ci lu may mujj ma fàttali ko kàddu googu mu ne ma léegi yow man ngay jéem a soññ naan nag may waar yow waaru ma soññ ma la nga may jéem a soññ ma ne ko man dama la wax li ma bëgg mu ne ma léegi boo bëggee jàng ba dem ba jël décision bi da ngay ñëw ma ut ko ma la booleel mu jàngal la ma ne ko mu ne waaw ma xalaataat ne sama nijaay sëñ Talla Diop ci daara ji la nekk te jànkat alxuraan la léegi la fenk may dem ci Cheikh Ndiaye mu may yebal ci daara ji mu ma fay gis muy ñaaw sama diggante moom naa dem ci moom ma dem wax ko mu boole ma ak ku naan sëñ Saliou Guèye mu dalal ma commencé di jàng bi ma demee ba commencé di jàng ci jamono jooju laa commencé di gént sami sëñ bi gént 11 ma jotaa ak sëñ Touba mu jàpp sama loxo ñëw ba ci sëñ bi ne ma kii laal dénk bi ma waxee ne ma kii laal dénk ci biir loolu bi ma yeewoo ci jotaay bi ni jotaay noonu ak sëñ bi ni mu melokaan ba bi mu jógee dox bi mu ñëw ba ci balcon sëpp ci gént gi loolu sëpp ni mu sëppoo ci balcon ma xëy am sama xarit bu may yeesi bu tudd Modou Sène la tudd mais Modou Gueye la tudd mais nit ñi ci Modou Sène lañ ko xamee bi ma ñëwee di ko yeesi bi ma sonee seen kër geesu jàkkaarloog sëñ bi mu sëpp ci balcon bi comme ni mu sëppee woon ci gént gi ci laa ne nag man samay mbir daa mel ci sëñ bi la war a jege ci laa dem di dëpp liggéeyu ma jour boobu ma dem ci Cheikh Ndiaye na ko fi mu ne nii li ma bëgg dëgg mooy jéem a bokk ci seen daara ci mu ne ma ma ne ko waaw mu ne ma ci noo ci bëgg a bokkee ma ne ko dama cee bëgg a bokk ci daara ji daal mais am naa sëriñ nag man ab Baay Faal laa te suñu daara dama faa doon ab jëwriñ nekk ma fa jëwriñ ju mag mais jëwriñ laa ci wàllu bi ma féete comme daara bi wàllum ndukkat mi fecc mi man dañ ma jëloon jiitaloon ma ci ma nekkoon ci ab jëwriñ ba programme boobu maa ko yoroon maag sama équipe bi ma ko waxee loolu nag mu ne ma ma ne ko waaw mu ne ma ne ko nag amoon na sax ay coow yëngatoon suñu diggante ak sëñ beeg yu mel noonu mais man damaa dawoon parce que bugguma ak seex ak sëñ bi lu ñaaw ak yooyu daal moo tax biñ ñu convoqué déw ma ci biir loolu bi ma ko waxee loolu mu ne ma pour nga bokk ci daara ji moom mën naa nekk waaye yaakaar naa ne nga bokk ci daara ji comme nit ñi niñ bokkee ci daara ji moo doon gën ci yow te mooy gën ci waa daara ji ma ne ko mu ne waaw ma ne ko léegi daal naa xool ma dem liggéey journée boobu yëpp loolu di ma travaillé ma tëddaat géntaat Serigne Saliou mu ooma ne ma bul dëgër bopp dama nga ànd Cheikh Ahmadou Mbacke ma alu xeet bi ma xëyee dem ci Cheikh Ndiaye wax ko mu yóbbu mu ñëw ñu wax ba tënk ci wàllum damay ñëw pour jaayante ji bi ma ñëwee wax ko mu ne ma nañ dem ma ne wax ñu dem ba mu yàgg mu ne man damaa xat léegi da ngay dem ci daara ji koo fa gis nga ne ko da ngaa bëgg a jaayante ma ne ko mu ne ma ne ko kon balaa maa dem il faut que ma tux parce que damay doog a ndékki
ma taal sama cigarette tux ba pare fay ko dugg ci daara ji fekk sëñ Babacar Beye nuyu ko di xeeñ cigarette mu xaw ma négligé ne ma lu doon say tànk mu ne ko sëñ bi laa sox mu ne ma loo koy doyee mu ne ko man dama bëgg a ñëw pour jébbalu ci sëñ bi moo tax ma ñëw fi mu ne ma ma ne ko waaw mu dem wax ko sëñ bi ne ko mën naa egsi ma dem fekk fa sëñ Mamadou Ngom foofu laa ko njëkk gisee foofu la ma jàppee foofu laa ko jàppee moom moo doon laaj rek kàddu sax bi ma duggee saal bi maa ngi fekk sëñ bi tëdd soonu maa ngi fekk mu soonu di durus ma egsi nuyu sëñ Mamadou Ngom nuyu ko moom lu doon say tànk ma wax damaa ñëwoon pour jébbalu si mu wàcc ci lal bi mu jug wàcc toog ci suuf toppale li mu doon durusee jël ko teg ko ci taal bi toppale ko tuuti ma toog boobu maa ngi ubbale saal bi nag di ko ubbale ci xetu cigarette maa diir bi ma toog foofu noonu di ubbale saal bi maa ngi naan moom dee moom ma gën a dund fi mu nekk nii ndax gàcce gi ma gàddu nii mag yàlla képp ñoo xam jour boobu la loolu njëkk a nekk sama xel ci tey damay bàyyi cigarette tout tranquillement ndax lii gàcce la ñëw toog ci saal fekk fi kilifa bu ñëpp yaakaar ngay xeeñ saa xet gi moom bon mënu koo weesu mais bi ma xalaatee tamit ne bëgg a baax moo ma fi indi te ku feebar mooy faju ku feebaru du faju kon lii malaa la bu nekk man boo xam sëñ bi moo ko war a faj ci man après xel moom loolu mu ñëwaat ci man ma jaayanteeg moom mu am lu mu waxan lu mu dénkanteeg man ma dégg ko jàpp ci loolu di ci dox dem nag ba ma génne tamit sama nekkaat ci kër Mbaye Fall xaw a métti ci ñi ma doon àndal daa génn ci yoonu murit fee duggaat fee lim def moom moo ko mos a def am ñaari sëriñ nangam ak nangam tool yi jóg ma am ci ak fitna bu métti sama waajur bu góor ci loolu ma am ci fitna bu métti ak moom sëñ bi du dugg sama kër rek du def lii du def laa ñu ciy discuter di ci am coow maa ngi moom su ma ñëwee foofu tamit laa njëkk xamante ak sëñ Baabu su ma ñëwee mu defal ma dalal ma sama soxna ci biir loolu dafa tolloon diggante ma doon wax ña ma daan ne bis bu amee tu tànk day maam Cheikh Ibrahima Fall laa koy tuddee ndax sama soppale dama koo bëgg ndax man Baye Fall laa ci biir loolu bi ma ànd ak sëñ bi soxna si am tu tànk nag dañ ànd nañu toll ak ay 6 mois jàpp 7 soxna si am tu tànk bi mu amee tu tànk nag ñuy góor ma ñëw sam papa ne ma da nga koy tuddee sa rakk bu naan talaagay sa doom baay la ma ne ko mu ne waaw ma ne ko loolu dëgg la waaye yow de bi nga amee say doom jur leen kenn waxul ki nga leen ñu tuddee yow yaa ma xool ba ma neex yaa xool ba mu neex la nga tuddee ma sëñ Touba kon man maay xool sama doom ma ne ba mu neex ma xool ka ma koy tuddee ma tuddee ko mu ne ma kooku bëgg a tuddee ma ne ko buñ demee ba egg ca ñëpp dana nga xam ki may tuddee sama doom moom nekkul ku may publicité di ko wax jàpp li ma jàpp xam li ma jàpp moom it xam na ne li may xalaat bëgg ko def moom xalaat na ne loolu laa bëgg a def mu indi coow sëñ bi kuy mën a ma wax naa ak imaam bi pour mu ñëw tuddee la ma ne ko bu ñëwee du ko tudd parce que man damaa am ñaari kilifa sama kilifa nga sëñ bi sama kilifa la sëñ bi moo may tuddal sama tu tànk bu fekkente ne jotam may na ko bu ko mu kum fi yabal kooku moo koy tudd waaw donte indi nga fi ku ko tudd bu ñëwee ko ñaari tudd lañ koy tudd te tudd bi ko waa kër sëñ bi tudd mooy boobu mooy compte mais tudd wee keneen tudd compte ñu am ci coow mu ne ma kon sëñ bi bu fi ñëwee wala comme yabal du dugg sama kër ma amul problème mu ne ma léegi mbokk yi wax ci ba mu ne léegi bu ñëwee mën na ko tudd mais bu ko tuddee ba pare moom man damay génn këram man ak amul benn problème ma wax ko sëñ bi suñu boom dogal tam sëñ bi ne moom jekk na jekk goo xam heure bu mu eggee ci bis bi rek lu mu jàppoon dina ko bàyyi ñëw tudd ko bi mu ñëwee egsi ñu jàng kaamil def ñaan mu ñaan ba pare mu ne ma ndax tur bi jege na la ma ne ko mu ne ma kooku bu ko tuddee ma ne ko sa jëm yow laa koy tuddee mu bëreel tur bi ne tuddee nañ ko Cheikh Ahmadou Mbacké tur boobu bi mu jugee maanaam sama baay ak sama yaay ànduñu ci woon mu metti leen loolu ñuy dox di dox toog naa ak moom ci kër gi tolloog at boo xam ne duñ tuddante duñ nuyante nii la ñuy romantee. waaye génnewu ma parce que dem na ba bàyyi génne bi génnewu ma mais dem naa ba ñu toog at boo xam ne duñ tuddante nii la ñuy romantee sama doom jàng na raam ba mën a dox mosu koo foog bi mu demee nag 11 jours ma ñëw am ku benn xaritam bu mu doon waxtaan ak poste mu ne ko sa doom ji naa Xaadim Gaye dama koo gis mais léegi dafa changé lool day julli fu mu toll day yor kurus te léegi waxam dafa dal nit ñi bu ñuy wax di saaga day jóge fa déplacé wu nekk beneen nit mu ne loolu de bi mu koy doog a tàmbali damaa jàpp ne ab njabar la loo xam dañ ko def yootaan ko mais dem naa ba gis ne fa mu nekk moom moo gën ci moom bu fa nekkul woon amoon nañ ay jafe-jafe nag mais moom laa bëgg reprendre
suñu boom dogal maa ngi fàttaliku ba ñuy jiwoo benn tabaski la woon suñu kër amoon ndox suñu waa kër génn ñëwoon fii nii tey ñuy defee reportage bi fi lañ nekkoon ñoom suñu waa kër man kese ma nekk ci kër gi ne kër gi mënu ma ko bàyyi noonu génn parce que moom lañ am suñu kër la lu metti metti mën naa jéem a xool nu ma fi dëkkee nekk ba ma fi nekk paa bi kër gi amee ndox dafa dem Mbàkke sama tante bi mu déggee ne génn nañ ba tabaski jot mu ñëw fi xool kër gi fekk ma fa fekk may nelaw may dallu mu yee ma ne ma looy def yi ma ne ko man de fii laa nekk musuma fee jugee mu ne ma ma ne ko mu ne ma baax am benn télé bu mu dénkaanu yónni ma jëli ko mu ñëw na ma leen doo ngay tax ma jiw ak yow ma ne ko leen mu ne ma bañ gi nga maanaam bañkat bi nga doon bañkat di bañ ak loo dugg wane ne yow ci lii nga nekk képp moo tax ma xam ne yow maanaam ko am dogu nga ci li ngay def mais du dara du sëñ bi li muy wax moomu dugg moomu convaincre wala li ngay dundee moomu convaincre déedéet biñ nee ba jiwoo nag suñu bom booy ñu tamit ñu seq yu bare bari yoo xam duñ ko seq ci entre buy waxtaan ak man wala muy yónnee foo xam ne kilifa moo fa teew yu ci ëpp buñ ko fa convoqué man lay yebal yu mel noonu ma ci sant loolu suñu borom bu baax di sant sëñ bi bu baax a baax a baax ña ma daan àndal ñëpp barab caaxaan bu nekk Ndakaar bu ne teg naa fa sama tànk barab bu ma ci dem bu ne la ma fa daan yóbbu ak léegi bu ma rombee barab boobu ni may delloo suñu borom day maanaam day ëpp parce que daanaa nekk ci caaxaan ba ñuy salaatu ma génn dem tëddi su ma nelawee ab diir xëy dem liggéey def naa ko ba tàyyi football nañ fi ne lu ne ma dem teene yàq match yi xotti naa fi mayo ASC sax jàmbur bañ ne dañ ci dem ci yoon jam naa fi nit konóori gu ne def naa ko ci Kër Mbaye Fall fii nii ci laataa maa ànd ak sëñ bi ba ñu ci bari dëkk yi bu ma romanteeg ñoom dañuy maam damay am ak dañuy rusante dama leen rus dañ may rus ndax lañ daan séq ak léegi li ñu séq moom mooy tax lu rafet la ñuy mën a séq léegi waaw ci képp ko ma mosoon xamanteel ci réew nga ma xamoon ak xamadi ak maanaam bëgg di diriger affaire mbooloo ko jiit ak yu mel noonu ñu ma am parce que boobu suñu borom mi may dénk koom wax dëgg fa yàlla lu ma bëgg def ak sama bopp suñu borom mi may dénk ko ñi ma doon àndal ñëpp damay defal sama bopp li ma bëgg di leen defal ñoom li mu bëgg ba lu ma bëgg ñu def ko ba bi ma demee bañ xam damay génn def leen a métti ba bi may jàng di sol benn son bu laa njëkk am perkal dañ ma doon koj di nangu sama kaye di ko wane ci mbedd mi jigéen ñi di ma koj di ma jéem a nuyoo ko tapas di def yëf ndax xam ne dama ko doon bañ mu mettoon ci man lool bi may doog génn fële di dugg ci daaj mettoon na ci man lool nag lool demoon na ba tar ba bu ma am woon dëgg sëñ bi bu ma teewul woon dëgg ak boppam man dama doon génnaat waaw parce que bi may doog a ñëw mettoon na ci man mett goo xam ne dama doon lii nag pour man gisuma lu ma ko war a mën a jaral ci àdduna rek man na xaar ma jéem a defaat marche arrière mais ci laa tëddaatee gént faatu wàcc liggéey gént dee man ma dee ñoom sëñ maam Thierno ñëw ay ñoom sëñ Pape Ndiaye ñoom sëñ Taalu Diop ñoom sëñ Jabel ak sëñ Lamine Ndiaye ñooñu laa ci ak sëñ Sall Diop xool ñu nekk ci kanam ñoo jiite yóbbu ma ci morgue bi ñi ma daan àndal bu njëkk ñëw nekk seen ginnaaw ñoom ñu waajal ma ba ma jekk war bi ñu xëyee war ma fanaan ci morgue bi ma xëyee ñu war maa yóbbu pour denc ji ma mbooloo mi fees dell ñëpp naan Xaadim Gueye jeune la nangam ak nangam moom ko yàlla na ko yàlla lii ma gis mbokk di gis ñoo xam ne xaw ma leen mais bi ma ñëwee daara ji laa gis seeni kanam xam ne ñii ci gént gi ñoom ñoo taxawoon pour maanaam taxawuma te xaw ma leen woon boobu mais ci gént gi ñeneen la ñu bees ñoo xam ay yére yu weex lañu sol ay baara rek sooy beeg yooyu ñu naan ana sëñ bi ñu naan sëñ bi ñëwagul ak dina ñëw ak sëñ bi ñëwagul ak dina ñëw ak sëñ bi fekk sëñ bi moom jiitu na leen bu yàgg ci armée la toog di leen xaar biñ ñëwee jël ma indi ma di ma yóbbu ma ànd ak mbooloo mi defuma dara bi ma ñëwee ba egg gis kàmb gi ay safara di ci tàkk ma gis ñu naan nii lañ koy dugalee nii ma xam ni fii la may dugal ma commencé yuuxu di jooy bi may di yuuxu di jooy tiit safara si tàkk mais sax booy jug ba ci kaw mais nit ñi maa ñi xanaa gis ñu safara si bëgg maa dugal fii ñi gis ñu li di yuuxu di tudd di yuuxu tur maam Thierno sax bu bari sëñ mi génn ci biir bàmmeel bi ne ma looy yuuxu ak looy jooy yow yaa képp ku la xam yàpp derem araamal na safara jël ma sànn ma ca Jannatul Firdaws ma fay dund ba ma xëyee yeewu ci gént bi ma xëyee yeewaat dama ne man lan laay def fii àdduna bi man lan laa fi def fa ma nekkoon lu tax ma fay jóge
après ci loolu laa doon xalaat ci laa ne nag wan sëñ bi ginnaaw dee moo ma ko gënal ndax yii may gis ni yëpp du hasard musuma tëdd daan génn dama daan génn ñu may dàq may dugg ci ay kàmb di bëgg génn doo mën a génn lii damay dem bay gént yoo xam ne damay xëy mu mel ne loo xam ne baatin lay doon ci man daal lay doon ci man kon wan sëñ bi ginnaaw daray àdduna jël ma suñu borom bëgg dimbali bi ma bëgg a dimbali wan na ma boppam moo tax sëñ bi man dama koy sant goo xam ne am na tàmbali mais amul yem waaye ndax am nañ jaar-jaar maak moom te xam naa ne sama ànd ak moom nekkul lu ma tëb def ko ba samay mbokk de leen a jaaxal ni ma def bay ànd ak sëñ bi ak ni may doxee nii def leen a yéen loolu nag tawfeex la ak ndimbal donc sëñ bi dañ koy ñaan suñu borom mu saxal ko fi kàttanal ko ba lim am yéene liggéeyal ko suñu borom liggéeyal ko sëñ Tuubaa yonante bi moom kese moom moo ko xam suñu borom dafa ko ndam lu kawe njottam kawe njott jaam ñëpp defal ko lu musta defal góor yàlla bu fi mos a jaar yéegal ko fu musta yéegal góor yàlla waaw parce que sëñ bi suñu borom da koo dénk sirru buy defar doomu aadama da koo dénk parce que postare yi ku fa taxaw xamul ma démb boo ma gisee tey maam day mel ne man lu bees laa ci yow ci wàllum dund nag lépp ak samay mbokk ñëpp waaw parce que lu ma dugg rek li may njëkk a xalaat mooy man carte d'identité ku tedd ki laay doxee doxeetuma sama carte d'identité man parce que damay représenté Cheikh Ahmadou Mbacké Mamoul Khayr mooy sama sëriñ ba pare nit ñi dañ may gis xam ne man taalibe Cheikh Ahmadou Mbacké Mamoul Khayr la kon waruma def lu ñaaw ci dëkk bi wax dëgg fi yàlla te xam naa ne ñun dañoo mën a wax rek laa mi di wax rek mais am na ñeneen ñoo xam ne fañ nekkoon moo gën a tar fi ñu nekkoon fopp lañ doon def moo gën a tar ñun lañ doon def fopp waaye sëñ bi moom maanaam moom moo baax sëñ bi dafa baax parce que boo xoolee dafa daye la ñoo xam ne amoon nañ sëriñ di dem seen sëriñ di ko liggéeyal te buñ ñëwee lan daan def day yokk mais du wàññeeku sëñ bi ñëwuma ci moom mun na ma bàyyi tux cigarette doo ko ma bàyyi tux yàmba man maa toog ne lii fépp fu ñu ko def rek dama fa dem man ñaanu lu may léeg-léeg nit sax na ma noo tax ba bàyyi tux ma ne tawfeex suñu borom dong laa dayal mais du déw ma ci sëñ déw ma ci kenn amul kenn ku ma dégg sama wax na tux la cigarette laa bëgg a bàyyi nga ñaanal ma mu antu déedéet waaye nag maa ngi sant ba ma boole jëmm ji nga xam moom laa su ko jaayanteel parce que lépp loolu lépp ci loolu la xewee ni may doxee nii népp ci noonu la amee parce que daanu julli daanul woor it ak àjjuma ak lépp ngay may amul dara lu tax ngay julli demoon naa ba ne man ku du julli àjjuma doo julli waxtu julli yi tabaski bu jotee boo julliyee kooku am naafeq nga dama ko doon wax sama gaay yi ñu ne ma dëgg la may ne ñun ay Baay Faal la ñun liñ gëm dañ koo dund ba xëy dee ci waaw mais bi ma demee ba commencé julli ñoom fi ñu ne ba xam ne am na leneen lu may dund bi ma gisee ma commencé jàpp di julli di téye kurus ak li may toog ci ñoom du nekkul luy bari journée bi su ma ñëwee mën naa toog ñoom benn 30 minutes bu ma demee duñ ma gisaat buñ cotisé war a jënd seen affaire pour tux may leen ma ñëw duñ ma gis foofu lañ dem ba xam ne maa ngi commencé di leen wan ginnaaw am na si koo xam ne sax xel mu doy waar la yor parce que oh non ba ma ñëw ci ruq bis ne ma ñii li ñuy dund dafa métti ñii duñ nuyu jigéen doxaanuñ demuñu soirée fubaluñ demuñu làmb sëñ bi la ñuy dégg maa leen dee tey dee suba te yow da ngaa fés bi yow nga teel a rocceeku balaa nga cee fés ñu naan xamoon na du fa yàgg ak léegi lii xam naa la teel a la génn balaa nga cee siiw mu ne ko dégg naa li nga wax mais li lay tontu du lu ma lay wax loolu suñ kanam la nekk nañ dem maa ngi yow. biñ demee ba bis jot ma yóbbu ko sax màggal sax yóbbu naa ko Taybatu Karim jëkkat sama baalaat jox ko bi ma waroon sol mu daloo ko man ma sol beneen yére pour bëgg yéene ko tawfeex ji nga xam ne man maanaam moom laa yéene sama bopp. ba bi mu ñëwee gis nit ñi ni ñuy doxee wax dëgg fa Yàlla mu rafetlu ko ne ma nag damaa jekk gu tax ma mën a ñëw comme ni nga jekk yow ba nga ñëw da ngaa jekk ndax li nga dégg lépp ak li nga dund lépp jekk moo tax nga ñëw mën ko mën cay nekk. bi ma ànd ak sëñ bi laa commencé di maye deret bi ma ànd ak sëñ bi laa commencé di jëflante ak nit ñi jëflante bu rafet parce que dama daan ut ne nu ma amee rek baax na alal rek ma ñor mais bi ma ànd ak sëñ bi laa commencé changé doxalin ci yu bari ba ña ma daan ànd di liggéey ñu ci bari dama leen a changé woon automatiquement ndax ñii na ma daan ànd ñoom di liggéey mënatuma liggéey noonu ñoom noonu ñeneen
laa mën a ànd di liggéey wala may ànd sama jëm bopp bi ma demee ba gisoon na liggéey bee nekkul liggéey boo xam ne comme ni ma soogoo ni ci yoon bi mën naa ko maîtriser ak moom booy leen di ci liggéey day metti dama na ko fa yàlla bandi teg dem nekkaat ci leneen nekk Kër Mbaye Fall di fi liggéey ay at ñu naan damaa dof ak sëñ bi wér di ma jox damaa ëpp dooleeg lu ne dégg naa ko bi ma demee nag ba sëñ bi na ma la nga doon liggéey bi ma ci man maa dem di ci waxtaan ak moom mu ne ma na nga doon liggéey fële na nga ci daan amee ak ni ngay liggéey fi ni nga ci daan amee yow yaa ma ko gën a xam parce que boo xoolee ñaar yooyu xool bi ci gën a baax amin te gën a jub nekkat ci boobu te xam ne boo fa nekkee muñ lépp loo bëgg suñu boobu mën na ko cee defal ma waxtaan ceeg moom mu ñaanal ma ci dénk ma ne ma nit ki foo mën a nekk da nga nekk takk ndew Sëñ Tuubaa da nga nekk takk ndew Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la kenn gën a jub bu la kenn gën a maanaam farlu ci diine ma xam ne loolu maanaam bu doon tey jigéen laa ñu muuma di say kàddu la buñ ma yabee ma dem fële ba ma demee suñu borom dogal ma fekk fa benn kuréel daara buñ fa sos bu ma ñëwee bokkuma ci membre daara yi mais bu heure daara jotee muy àjjuma dinaa toog ci daara bi jàpp ci durus bi su ma paree foofu buñ jeex ba dafa waxtaan man di nekkaat sama yitey bopp képp ku may waxtaan lu ci ëpp tamit ci liñ may gisé mooy kii de moom daa bëgg affaire bu mag te xale bu ndaw la sunu kanam mais dafa ñëw bëgg dem ba mu yàgg mu ñëwaat rek bëgg nekk affaire bu mag di ñëw di affaire bu mag affaire yooyu ñoom ci thème boobu la ñuy waxee ak man parce que loolu la ñuy gis si man mais la nit ki li ngay seetlu ci moom rek souvent moom ngay gis du question dama nekk bu ma bëggee affaire bu mag sax yoon la parce que man dama ñaan yàlla doon mag mais ñaanuma yàlla nekk état bii nga xam dama cee nekk waaw buñ ne ma lu tax mënoo bokk ci daara bi may leen li tax mënuma cee bokk on fond mooy jëwrin bi dama koy gis day déglu day werante làmb ba ciy met football da ciy dem nekk entraîneur kon kooku su ma xoolee doxin bi daara bi ni mu war a doxee ak ki ñu jël jiite ko def ko jëwrin te jëwrin dafa nekk loo xam dafa fort ab kuréel moo tax man mënuma inscrire wu ci Mamour parce que su ma fi ñëwoon tey ñu ne ma dañ may def jëwrin day mel ne affaire xëccoo laa fi indi rek te yooyu mën naa indi yeneen ak yeneen ak yeneen moo tax parce que su ma ñëwee damay jéem indi man ni ma bëgg ñu koy doxee ak yu mel noonu te yooyu mën na dem ba dañ naan kii day jéem a kere yu bees yu mel noonu daal moo tax su ma ñëwee daal naa jàpp ci li nga xam ñi ñëpp ñoo ko bokk muy xasida Sëñ Tuubaa yi suñ paree dénkante bi moom ku ne la nga wax bu ma ne buy jëriñ sa morom baax na bu fekkente ne li nga wax jëriñu kenn yow mën na laa jëriñ tamit baax na man noonu laa ko jàppee te noonu laa ci doxee waaw. mais maa ngi sant mbokk taalibe yi di sant sëñ bi di ñaan suñu borom yàggal ko suñu kanam mu nekk koo xam ñun ñëpp wax dëgg fa la ñu ànd ak moom ci ànd bu rafet tàqali ko ak moom it ci teqali ko bu rafet mu jël ñu jébbal ñu suñu borom subxanahu wa taala ñaanal ñu ndax lañ bëgg moom moo ñun ginnaaw sëñ beeg suñu borom ñun ñoo gën a xam suñu bopp mais sëñ bi moom ñu ngi koy ñaanal bu wér fu ñu toll ci guddi yi ci suba yi ci ngoon parce que bu dul woon ak moom du baax te fam ñu jëlee fam ñu demee da koo gën fam ñu fekkoon fi mu ñu yóbbu da koo gën a neex fop gën ko ci ñun fop parce que nekk xale bu ndaw di dox ci diggu dëkk say mag say moroomu bàyyi say moroomu maam jox la cër day jox cër di la warmaale ko nuyu di séq ak yow ay waxtaan yu bari di jëflante ak yow lu bari jafe-jafe bu am ci fa nga bokk ñu oola jiitale nga bokk ci ñuy arrangé ko doxu mbokk loolu maanaam cër la boo xam ne suñu borom moo la ko cër la ci diir bi ñu ànd ak sëñ bi ñi ngi ñaan nag ngeen ñaanal ñu suñu borom yéen ñi xam seen suñuy jëwriñ ngeen ñu mën a sax ci keppaar gi man cee seey ndax bu ngeen ñu ko ñaanalee suñu borom mën na koo nangu waaw parce que sëñ bi day wax kàddu goo xam man daf may diis tàmbali am na sol tàmbali yomb na waaye eggali moo jafe leeral li sëñ Abdoulaye waxoon ne lan mooy cat ñu bëgg ngeen ñaanal ñu suñu borom maanaam suñu borom musal ñu ci cat tey tàmbali li ñu tàmbali nii suñu borom kàttan nañu bañ eggale ko ba keroog suñu lu teexle ko suñu jëm ñëw ñu ngi leen koy diis di ko sàpp ci yéen waaw ngeen def ñu ay ñaan. jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf mbokku téléspectateurs yi sant nañ leen baax gërëm nañ leen bu baax lii lañu indi loon tey kon fii ci diwaanu Kër Mbaye Fall ci seen émission waajal màggal gi di leen dig daje ci beneen jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. il Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnata wal qarra wa inni ahmadu yu'inuni ala sawa bi sammadun
بجاي خير الخلق نعم الجيد أرسل خير العالمين أخد نعم الإله أكرم المواد أرسل خير العالمين أخد نعم الإله الأكرم المواد لله عبد ما شكر يخلد دوام ملك نافع ينفرد لو كتاب